Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bokki julliti ñi sétan ci Gueltapé TV International, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyara di leen ndokkel ci aljuma ji. Tay ñu ngi fi ci sunu ben kër membre muy Elhadj Mam Gor, nek membre ci Jamiyatul Mustamsikina bi Hablillah bi way jurba Imam Ngala Diagne rahmatullah alayhi, tok ak sunu imam, sunu oustad, sunu professeur Cheikh Oumar Ndiegen, bi nga xamanteni qualité yoyep la rango, ma sha Allah ñu diko nuyu. Ci wetam mi ngi tok ak sunu mbokk bop, sunu frère Cheikh Ahmed Tidiane Khoule, di membre ci jamiyé bi tabarakallahu, di doomu imam Elhadj Babacar Khoule, nekkon président jamiyé bi, ñu fassiyene ko rendralé hommage ci journée de prière bi ñu dëkmal. Tok bi ñu tok fi tay ak Cheikh Oumar dafa am rek ci waccay journée de prière bi nga xamanteni jamiyé bi ñokoy amal, nga xamanteni ren moy 16e édition mo wara am le 10 novembre 2024 fi ci juma ji ci Gueltapé inshallah. Ñu tok ak sunu oustad professeur Cheikh Oumar. Oustad Cheikh Oumar, gannaaw biñ la bayé nga nuyo ak mbokk yi lay sétane, directement rek dañuy lay lajalé ñaan moy journée de prière bi nga xamanteni jami bi ñoko woté, nga xamanteni ci ndigal la aju, ci dundu imam Ngala lañ ko daan def, amon ci ndigalu imam Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh Malik, yalla dogal ren ñu war ko defat, lan nga ñu mëna wax ci solo ñaan, solo ñaan, ñaan ban taxaway la am ci julit bi ci diine l'islam. Lol dal gannaaw buñ la baye nga nuyo ba pare, bëgg nañ nga waxtaan ak ñun ci walu ñaan. Bismillah. A'udhu billahi minash shaitaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Alhamdulillahi wa kafa. والصلاة والسلام على المصطفى نبينا وحبيبنا وحبنا وطبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكارم والذين يهتدون بهدايتهم مقتفين بآثارهم إلى يوم الدين. ما بعد. سرين أمر جوب ñi ngi lay delo nuyu, di nuyu sunu mbokk mu baax mi tok sunu wet Cheikh Ahmed Tidiane Khoule, di nuyu mbollem ñi nga xamanteni ñoo ngi andando ak nun di nu tewlu ci jotay bu am solo bi. Ba lañu ñew ci sa laaj, dañuy ñaanal sunu imam yu teddi, sunu serigne Imam Ngala Diagne radhiyallahu ta'ala anhu, sunu serigne Elhadj Babacar Khoule, ñom ñep ñi ngi leen di ñaanal yalla, yalla yeesal seen yermale, yalla yalla duggal leen ci aljana yi gëna kawé ak mbollem ñu nekkandol ca barzak ak ñeleen di fekke ba kérok aduna tukki, yalla ko yalla def ci baxam. Mu melni na nga laaj, laaj bu am solo, laaj go xamanteni mo taxone sunu serigne Imam Ngala Diagne taxawalon jamiyya bi, jamiyya bi Imam Ngala dafa ñew rek duggu ci li ëpp solo ci dundu doomu aadama moy ñaan. Gisoo jaamu yàlla yépp ni nu ko bokk xamee, ni nu ko xamee julli mu ci gën a mag assalaatu, te assalaatu lugatan adduaau, julli li muy firi ci lakku arab mooy ñaan.
ñaan te julli dafa lambo ay ñaan rawatina sax gis nga ci fatiha bi ihdina siratal mustaqim ihdina yalla na nga nu jubal te lan mo upp solo hidayah ak njub lila yalla digal yep nga teunku ci ci digeunte lanuy wara def ak lan wara bay kon haji amara ñaan dafa bok ci l'islam ñaan fa bok ci l'islam yonnati bi alayhi salatu wa salam sa bu masana jaxle ci mission bi ko yalla yoni day talal loxom yalla yalla fofu nak da def ci don jangale da don jangale importance ñaan yalla bu ko neexon yunus sallallahu alayhi wasallam do am ben jafé jafé ci wota bi mais leg leg da na tolu digënté ba ci xaré badar dama do bané yalla mbolo mi de mom nga am sa mbolo mi de buñu len gagné ci xaré bi ken dootu la jaamoti ci kaw suuf xolal bobu da doon jangale importance ñaan yalla bu ko neexon yoyep to lo tal fi yoyep du am way ab julit bu tolle fenn fi dafa wara dello xelam dello xolam ak loxom ci yalla xam lu tax ñaan dafa am tawhid ñaan dafa am tawhid kan ngay ñaan yalla nangu nga ne yalla amna li ngay ñaan nga ci am yaakar xam nga ne yalla telewul dara telewul dara nga yëkëti sa loxo ne ko yalla nangam nangam xam nga lolu jëmmi tawhid la wa ta yunus sallallahu alayhi wasallam même ci walu sunna bari na lo xamanteni da ci jangale ay ñaan li na nga def ñaan gi li na nga def ñaan gi li na nga def ñaan gi waye soley jotay bi nga xamni sunu serigne imam ngala jagn taxone mu jital ci ñaan day ñaan go xamanteni pour umma islamiyye yep la xam lutax xolal mbolo ma fay dajé mbolo ma fay dajé ci digënté ay mak ak ndaw ay goor ak jigeen ay borom xam xam ay nitu yalla ay nitu yalla té nak yalla moy nangu mak man na ñaan sax yalla du nangu goné ñaan yalla nangu dajé gogu nuy dajé takat ñukoy dajé ci kër yalla kër yalla dal na xel yow ki ngay ñaan ci kërëm nga koy ñaané loolu dal na xel kër yalla ci juma ji muy grande mosquée bu gël tapé ñepp tok togin wuyiw ndax l'islam mo woté ñu wuyu ci ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم يين ني گم يالا ديلن ووي ووتب يالا بي بونو لون ووي تي لو خامتيني دلين دي دوندل ووتب يالا بي اك يونتم صلى الله عليه وسلم نيب توك لان لا نوي جيتال القران قول القران لي تي نيك تي نيان كان لا نوي نيان بروم القران فان لا نكوي نياني تي كرم ci teewayu ñan ay sang ci ndigalu ñan suñu kilifa yi ñu ñaan ci kër yalla jang alquran ba nopi toftal ci ay dog dog yo xamanteni turu yalla la ñaan ñu fi ñaan yépp gennut yalla yalla la ñuy ñaan yo borom yermane ji defal ñu yermane yo borom jamm ji defal ñu jamm yow borom wursak borom teranga defal ko jam yi xolal yoyu ñaan yoyu yep ñu ñaan ko ci kër yalla ci jotayu sangu yoyu nu tuddu ci ndigalu mag ni
xam nga ne loolu yaakaaru na yaakaaru na kenn kii nangu ñaan dong moom la ñuy ñaan moo tax bis bi bisub l'islam la ñaan googu nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni ñaan mu yuqu jaamu yàlla yuqu dala bëgg wax ni moom ñaan jaamu yàlla gu am solo la moom ñaan jëmmi ñaan rek jëmmi ñaan gi jaamu yàlla la parce que wax naa la sànq ni tawxid bi ci am na ngaa nangu ne yàlla am na mais ku nangu ne yàlla am na jeex na yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci jamonoom am na benn muuma bu ñëw xam nga nan la duggee ci l'islam dafa liyaar wane ne yonente bi alayhi wasalaam sama xol bii kii kii rek la gëm yonente bi alayhi wasalaam ne jullit la jeex na ñamonoo na wax achadu la ilaha illa allah wa achadu anna muhammadan rasulullah wax nanu ko moom manu ko waaye na mu defee mu ni jullit la dugg na ci diine ji kon ñaan am gu mu am solo tax na yàlla sax mi ngi xam leen ñi nga xamante ni du nu ma ñaan ñooñu dama leen di mere ndax am na ci borom xam-xam yi ñoo xamante ni inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daaxirin ñuy rëylu ba ñu ne man yàlla du nu ma ñaan am nañu ko firee noonu ñuy rëylu ba ne man yàlla du nu ma ñaan yàlla nee na ñooñu boo léggee dinaa leen dugal safara xoola danoo rëy rëy rek dugal na nit safara danoo rëy ba ne du nu ma ñaan moo tax lu la yàlla defal deel ñaan bu ne am naa wërsëg jaratul may ñaan déedéet am naa wér jaratul may ñaan am naa jàmm déedéet yooyu ci ay seconde rek mardi tali man nga ko ñàkk na ngay ñaan gërëm yàlla sant yàlla waaye it ñaan ngir mu dolli la su ko defee kon moom ñaan yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci beneen xadis bu doy waar nee na dogalu yàlla xam nga dogalu yàlla moo raw décret présidentiel yàlla lu mu dogal xam nga innama amruhu ida arada shay'an an yaqulu lahu kun fa yakun yàlla bu nee na dara am yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na lu mën a tax yàlla du amal loola nee na mooy ñaan yàlla day dogal dara ba pare nga xam ni war naa am ndax yàlla ko dogal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan mën naa tax loola du am moo tax jotay bii jotay bii ku mu rëcc la waajo doon wax gisuma la mbaaw kër yàlla la nuy ñaanee jël joxe day yomb këram la du ne xaar ma ma ñëw doon te ma nga fépp yàlla nga fépp du ne xaar ma ma ñëw këram nga ñëw yàlla jox ma day yëkkati jox la nitu yàlla ya ña nga fa te kenn nit ku yàlla nangul ñaanam cig baaxam yàlla mën naa nangu jotaay bi yëpp amara daal cig tënk loolu laa la buggoon wax ci importance ñaan moo tax bis bii nañ ci bàyyi xel waaye du bis bi kese nag nañu sax xam naa ni daal ah lii moom dafa mel ni avant premier la rek mbokk yi la ca des nag incha allahu ma ngay am dimanche ci biir juma ji képp ku bëgg a xam lii Cheikh Oumar Ibbe fan lay mujjee ñu ngi ñaan ñëpp ñu ñëw teew si incha allah dimanche 10 novembre 2024 fii ci Grande Mosquée bu Gueultapé fa tabarakallahu ah Cheikh kon li ñuy tëjeeg yow rek mooy ñu bàyyi la nga woote ndax yàlla dogal na ah bari nga ay ulamaaw yi borom xam-xam yi ba ci sa kër maam maam Alhaji Njegeen ca Thiès sunu wayjur sa wayjur Pape Cheikh Cissé Njegeen fii ci Diès ñu bàyyi la rek appel ba nga mën a def ak waa ahlu bayaan ak yooyu naka la ñuy nga leen di woowee ci bis bi gannaaw bi nga xamante ni programme bi wax nañ ko incha allah bu ñu yàlla yóbboo ci dimanche ak jàmm à partir de 9h daañu ibbi kamil bi alquranul karim moom la ñuy njëkkee suñu paree incha allah jamye bi dana lal malaan wasifa ñu wasifa suñ ci jógee incha allah daañ jàng tey siiru maam Seydil Hadj Malick su loolu jeexee nag ñu def dog yi nga xamante ni maulana Cheikh Serigne Abdul Aziz si Dabbaax Malick
moko joxone jamiya bi jaaré ko ci kilifa yi imam ngala diagne président babakar khoulé bi nga xamanteni dañ koy rendralé hommage ci beccëk bi ñu def dok yoyu buñu défé dok yoyu ba paré jang khatmul qur'an bi ah suñu paré nak ci la causerie bi di tambalé té professeur cheikh omar ndiegen bi mokoy tambalé su paré imam ratib abdoulaye diene dana ci def contribution su paré borom xam xam ya fa tew dañu tan lenn ci ay borom xam xam ñom itam ñu joxe sen contribution a bu tisbar joté nak insha allah ñu juk joxe suñu faratay tisbar suñ ci paré nak daldi genn jox nit ñi ñu xéewalu ñu daldi agn a lolu moy beccu ñaan gi yalla ñu ci yalla yobok jam kon nak cheikh ñu bayila ak le dernier message muy appel wote bi ngay wote tabarakallah la ci dess nak ñu bayyi ba dimanche ak jamm jeureujeuf serigne amara diop suñu wote da nu koy tek rek ci wote alquran ñun bu nu neexoon ñu ne jotay bi l'islam moko wote te it nak l'islam moko wote alquran da fokh ni ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون نأمتين جلتي مبولو خلال مبولو ملني جمعية المستمسكين يدف بحبل الله نأمتين جلتي مبولو موخمينتني دنو دكي ديواتي جملي ci yiw bis bobu ana lan moko gëna nek yiw kem bis yu mel nonu la bis bo xamni jotay bi dañ ci berndel ruuy berndel ci xol yi berndel ci jëm yi doga berndel biir yi nak insha allah waxtan biñu bëgg def ak mbolo mi bu ko yalla dogalé yoyep sedd nañu len ci insha allah ndax l'islam mo woté motax tém biñu bëgg waxtané da na ko wax ci juma ji mané kudul julli sax man nako féké pour ñëpp la kon yalla mo yeglé ni mo xamlé ni na am ci yeen mbolo ma xam dañuy woté jëmele ci yiwu ba aya ba jeex ci lol ñi ngi wo suñu wa keur mam tafsir ahmed barou ndiegen nga xamni suñu serigne suñu khalifa serigne munirou ndiegen yalla na fi yag lol ta andek wir andando ko ak ay rakam ak njabot gi yep nga xamni fami bi fimne ni ñom ñep moy sen khalifa moy khalifa sunu mam tafsir ahmed barou ndiegen waye di khalifa sunu mam el hadj mohammed ndiegen mom ci ñaari khilafa la toge kon nak ñu koy wo ak njabot gi yep ak xamé yi ak soppé yi waye ak talibi yep nak di wo wa ties yep ndax wa ties nak ñom lañu terangle teranga ji muy waxtan wi wa ties lañu ko jox man ma wutu len ci war ko def ci ndigalu kilifa yi ñi ngi len di wo di wo nak wa kunun wa kunun ñi ngi len di wo wa keur mar keur masar keur njaylo ñaxirat sangal kam bor yoy yep ba ci teungi ñep ñongi len di wo way yamunu ci lolu nak ñongi wo suñu mbokk talibe yi mbokki serigne daara yi jangale kat yi jangan yi jangale kat yep ñi ngi len di wo xalé yep ñi ngi len di wo jeunesse bi jeunesse mom moy histoire moy espoir ci lepp lepp rek jeunesse mo ci espoir ni mu nekk espoir ci walu aduna non la nekk espoir ci walu diine ñom ñep ñi ngi len di wo di won ak wa got nak sama nijaay yi sama mbokk yi
ak le ko wër yépp wa ané nak wa poutek wa ngolar ak waw bor yoy yépp waw wa ndia waw ñom ñëpp ñoo ngi leen di wo ngir ñu fekk bis bi nga xamanteni bisub l'islam la waye nak seen doom lañ ko téralé ngir mu wara taxawé waxtaan bi ndax té magël tapé nak ah loolu lanen la magël tapé ginnaw ciès gëma juddo gël tapé nak moy gël tapé nak ci nun ni kon bis bi yalla nu ci yalla yu bëgg jam sunu kilifa yoy nga xamanteni ño joxe ndigal ñu diko wëyel ba légui yalna yalla yeesal sin yermande imam ngala jagn ken duko fatte imam babakar khulle ken duko fatte way imam bay cierno geey sama serigne ken duko fatte jamiiya bi mom ma ci yaatal ba yalla dogal ngeen terele ma cier yi ngeen ma ci terele waye mom mo nekkon waxtan katu jamiiya bi ñom ñep ak ñi melni ñom ba ci ñi bokkon ci jamiiya bi ta dawlu ñep ñi ngi len di ñaanal ñom ñep yalla ndugu aljana ñi ngi ñaan yalla ku yi nekk ci diaspora bi wa diaspora japp len ni bis bi seen bis la ndax gël tapé kenn appelé wu len ci ci waxine gël tapé buñ ko doon sédélé fofu lañ dëndi fekk jox len seen wal wa gël tapé ngeen ak wa fan wa medina ba ci wa fas ñoñu nga xamanteni ño wërgal tapé da nga xamni masu ño setan gël tapé ci dara ñoñu nañu xamni bis bi seen bis la ni ngeen ci and ak nun en direct bi and leen ci ak nun lepp luñu ci wara defit ni ngeen ci and ak nun insha allah ñaani duñ leen ci fatte te yeen ñoñu nek ci biti bari naño xamanteni ci jamiiya bi lañu bok ci jamiiya bi lañu bok waaw amna ci ño xamanteni man yegal na leen bis bi uniquement rek pour ñu xam ko parce que gël tapé lepp lu fi am faan medina fas yeen ñi nek ci diaspora bi ni ngeen ko wara yek ni ngeen wara xam xamne li xewna li amna rawatina nak muy xew xewu diine te ñu bari ci yeen daan dundu ci jamiiya bi ñu bari ci yeen xamone imam ngala jaaj ñu bari ci yeen xamone imam babakar khulle ñu bari ci yeen xamone baye cierno geey way ñu bari ci yeen it xam bu baax juma yi geul tapé sax dafa bok ci juma yi gëna mag kon na ngeen andando ak nun kon xew xew bi insha allah 9h lay commencer comme serigne amadou diop nima ko waxe 9h ñu ubbé alquran kami lañu jëk jang ya ci top ci buñu ñëwé nak ba 12h30 waxtanu diiné wi nak daldi tambali insha allah ma sékk ko borom xam xam yi nak ñu layenté biir waxtaan ci l'islam ci thème bo xamanteni insha allah dinañu intéresser ñun ñëpp bu and ak dogalu yalla su ko défé bis ba ngok bayi len ko xel yeenit nak képp ku gën mëna yëgël ci seen mbokk yi ngeen nekkandol fofu ci diaspora bi fexé len ñu yëg bis bi lu len ci mëna jotalé ba ñu man ci and ak nun en direct bu bis boba def len ko wa diaspora yépp nak mo xam nak ci afrique la mo xam ci europe la ba ci asie ba ci sax états-unis ñepp dal australie ñepp nanu andanuk nun ci bis bi képp kuy julli dal jongé lay ñaan nga andando ak ñun ci bis bi yalla nu ci yalla yobok jamm yalla lepp di yalla kessé yalla buñ ci ko sun bop wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ma sha Allah oustaz jerejeuf kaddi matet leena rafetna yalna yalla yobuñ ci bis bi ak jamm yalna yalla may ñu fekke ak jamm tabarakallah mbokk yi loolu lañ leen indi loon xamna gëreem leen sante leen ñaan yalla yalla may ñu fekke bis bi ak jamm ak salam ma sha Allah ngeen fasiyene ko nak setan ci wa gël tapé tv international assalamu alaykum wa rahmatullah